maam Serigne Touba nag ci arab moom la ñuy wax Mohamed ibnu Habibullah nag mooy maamam Maam Balla baayam mu ngi tuddoon Mouhamadul Xayri ñu koy wax Maam Maharam moom itam baayam mu ngi tuddoon Habibullah muy Maam Balla mi ñu tuddee Maam Balla mu mag. Maam Balla moom itam baayam mu ngi tuddoon Mouhamadul Kabir baayam mu ngi tuddoon Shahid baayam mu ngi tuddoon Ousmane seen maam moo ngi tuddoon Alxaaji Cheikh Mbacke moom moo ngi dëkkoon Fuuta Tooro ñooñu ay tukkulóor lañ woon. wax nañ ne boo leen toppee dañuy dem ba ci nit ñu weex ñi ci askan bu ñuy wax Moodi Nalla. jële naa ci sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom moo wax ne Alxaaji Cheikh Mbacke moomu moo ngi gàddaay jógee ci dëkk maamam boobu di Fuuta Tooro ñëw fi nga xam ne mooy Jolof. bi mu ñëwee Jolof nag moo ngi sañ ci dëkk bu ñuy wax Ngéneen googu fa la nekk di fa jàngale ak di fa bay di sàkku dund gu lew di jàngal nit ñi li nga xam ne mooy diina. moom Alaaji Cheikh Mbacke moom mu fa la nekk Jolof mbooloo mu takku dajaloo ci moom di jàng ñii di barkeelu ci moom ñii di sàkku xam-xam. nekk na foofu Jolof moom maam Alxaaji Cheikh Mbacke di rub fukki at yoo xam ne jàngale ak bay rek lay liggéey nekk fa di jaamu yàlla boole kook di bay di dundee. noonu mu nekkee foofu buuru Jolof boobu ñuy wax bërgal ma fent ñang daal di koy wóolu am ci moom yaakaar yëkkati benn sëram maanaam benn rakkam bu jigéen bu ñuy wax awañang daal di ko koy may mu nekk soxnaam. moom awañang moomu nag mooy maami Maam Maharam Mouhamadul Xayri. Alxaaji Cheikh Mbacke nag moom ay mbokkam dañoo tasaaroo woon ñi dañoo nekk Mauritanie ñeneen ñi dem Gambie côté Gambie yooyu nekk fa. Maam Maharam nag moom mooy gane àdduna ci atum 1,100 ci gàddaay gi. Maam Maharam nag mi mu ganee àdduna papaam Mouhamadul Xayri di Maam Balla mu mag moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal alxuraan. ginnaaw bu papaam génnee àdduna ci la gàddaay jógee fi nga xam ne mooy Jolof dem ca dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Kajoor dal ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang ngir jàng foofu xam-xam. dëkk boobu di Tàbbilang ca daara jooju boroom xam-xam bu mag moo fa nekk ñu koy wax Maam Masamba Thiam. Maam Masamba Thiam moomu boroom xam-xam bu mag la woon ci jamono boobu. Maam Maharam nag ñëw na ci moom ngir sàkku li nga xam ne mooy xam-xam. ginnaaw bi mu ñëwee ci daara ja nekk fa dafa jàng xamante na fa ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Ndumbe moom itamit mu nekk fa donga di jàng comme moom di sàkku xam-xam. Sëriñ Maxtaar Ndumbe moomu moo dëkkoon Kokki. ginnaaw bi itam mu xamante fa ku ñuy wax Malamine Sarr mu nekk wëlëreem Malamine Sarr moom itam moo dëkkoon fu ñuy wax Caareen. noonu Maam Maharam nekk ca daara jooju di fa jàng di fa sàkku xam-xam boole kook di liggéey bi mu fiy liggéey nag mooy di liggéeyal ki nga xam ne mooy sëriñam maanaam di bay boole kook di jàng. am na sax ñu wax ne jamono bi mu fay nekk moo yoroon dund waa kër ga boole kook di jàng dafa loo xam ne kenn def ko fa moom Maam Maharam. ginnaaw bi nag nee nañ bi nga xamee ne am njàngam mat na mu war a delluwaat Jolof ngir ñibbi ba muy delluwaat Jolof sëriñam boobu di Maam Masamba Thiam daf koo gërëm. bi mu koy gërëm nag wax na ci moom wax joo xam ne dafa siiwoon ci jamono boobu. wax ji nag mooy dafa wax ne barke bi day jógee na fii topp ki nga xam ne mooy Maam Maharam maanaam barke bi nekkoon ci daara jëpp topp na Maam Maharam mii. loolu nag di gàng gu rafet ci ki nga xam ne mooy Maam Maharam di maamu ku tedd ki Cheikhul Khadim. ginnaaw bu mu delloo Jolof moom Maam Maharam daal dinay sanc dëkk boo xam ne mu ngi tudd Mbàkke Saa Ñànka. ginnaaw bu mu sancee dëkk bi nag daal dinay jël soxna doomu nijaayam bu ñuy wax soxna Awañang. soxna Awañang moom nag am naa moom ñetti doom Ibrahima Awañang ak Asta Mbàkke ak soxna Mbàkke. sëñ Ibrahima Awañang moomu nag mooy maamu waa Mbàkke dimb yi ndax moom sëñ Ibrahima moomu dafa daan jàngale alxuraan di toog ci garabu dimb ba tax na nit ñi di ko askanale dimb googu mu daan toog. ki nga xam ne nag mooy soxna Mbàkke moom mooy maami Xaadima Jaxate Kala. moom soxna Mbàkke moomu dafa daan jàng alxuraan di ànd ak borom këram. ginnaaw bi mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Farimata Seck. soxna Farimata Seck moomu am na ak moom ñaari doom ku ñuy wax Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. ginnaaw bi mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Buso. soxna Buso moom am na ak moom ñaari doom Ahmadou soxna Buso ak Sayar soxna Buso. Ahmadou soxna Buso moomu mooy maami soxna Jaara maam Jaara Buso. ki nga xam ne itam mooy Sayar soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. ginnaaw bi mu amaat soxna bu ñuy wax soxna Mbay. soxna Mbay nag moom am na ak moom benn doom bu ñuy wax maa Abdou soxna Mbay. ginnaaw bi mu jëlaat ku ñuy wax soxna Absa Njaay am na ak moom benn doom bu ñuy wax soxna Seynabu Mbàkke. ginnaaw bi la jëlaat ku ñuy wax soxna Xadi Jóob. soxna Xadi Jóob moomu mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ maa Abdou Mbàkke Mbàkke Baari. ginnaaw bi nag la amaat ku ñuy wax soxna Aysa Kan. soxna Aysa Kan moomu nag
mooy wayjuru Maam Balla. Maam Balla nag mooy caatu Maam Maharam. waaye soxna Aysa Kan moom wax nañ ne amoon na fukki doom waaye yëpp dañoo dellu maanaam dañoo wuy ji sunu borom ba mu des Maam Balla mi nga xam ne mooy caatam. li waral njabootug Maam Maharam nekk Mbàkke Bawal ci jamono yooyu ki nga xam ne mooy Malamine Sarr mi nekkoon tàbbilang doon jàng alxuraan ca daara ja te fekkante fa woon ak sëriñ Maam Maharam ak ki nga xam ne itam mooy sëriñ Maxtaar Ndumbe mi dëkkoon Kokki moom Malamine Sarr moomu doon fa jàng ca ka nga xam ne mooy Maam Masamba Thiam. ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñëpp delluwaat nañ ku nekk sëb dëkk sanc ko Malamine Sarr nag daal di sanc dëkk bu ñuy wax Caareen sëriñ Maxtaar Ndumbe sanc Kokki ki nga xam ne itam mooy sëriñ Maam Maharam daal di sanc dëkk bi nga xam ne mooy Mbàkke Sañanka ca Jolof. ki nga xam ne mooy Malamine Sarr nag bi mu nekkee Caareen di fa jàngale mbooloo mu takku daal di koy wuy si mu amoon barke lool fi muy jàngale nit ñi dañuy ñëw di sàkku ci moom xam-xam ñii ñëw di barkeelu ci moom ñii ñëw di ko siyaara si mbooloo mi takku lool. loolu nag taxoon na buur bi nga xam ne moo nekkoon Lambaay ñu koy wax Damel Amari Ngoone daal di mer loolu bi mu yëgee li nga xam ne Malamine Sarr am na ko ci dëkk bi muy mbooloo mu takku ak barke bu rëy. ginnaaw bi Damel Amari Ngoone daal di wax ne Malamine Sarr day li mu am ci dëkk bi man sax aw ma ko te man maay buur bi kon de ñaar dina am benn mooy ma rey ko wala ma génne ko dëkk bi. ci noonu mu yebal benn waaye bu ñuy wax Masamba Fabe ngir mu nekk missionnaire ci Malamine Sarr Masamba Fabe nag dal dinay ñëw ci daaray Malamine Sarr dal di jébbalu mel ni ab taalibe ngir nekk ci kër gi ngir wut pexe bu mën a reyee Malamine Sarr. ci noonu Masamba Fabe ne ci daara ji jébbalu di ànd ak donga yi te fekk lépp ab espion la bi mu fa nekkee lu tolloo at nag ginnaaw bi la fekk Malamine Sarr ci ginnaaw këram fekk kenn nekkul ci kër gi moom dong mu toog mu daal di koy bett daal di koy rendi bi mu ko rendee nag mu daal di daw dem Lambaay fekk fa buur bi nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone mi ko yebaloon xamal ko ne ko rayal naa la Malamine Sarr. Damel Amari Ngoone nag daal di kontaan loolu ci ki nga xam ne mooy Masamba Fabe ci noonu nag Damel daal di kontaan loolu ci waajooju nga xam ne mooy Masamba Fabe ci rey gi nga xam ne rey na ko ginnaaw bi nag ci la ko falee ci dëkk bi nga xam ne mooy Kaba moom mi nga xam ne mooy Masamba Fabe mu daal di nekk njiit ca Kaba ñu koy woowee Farakaba Masamba Fabe. ci jamono bi nga xamee ni rey nañ Malamine Sarr sëriñ yëpp nag daal di mer sëriñ daara yëpp du jógee fu nekk ci àdduna bi di dajaloo fa nga xam ne mooy Caareen ngir jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr. bi ñu dajaloo ñoom ñëpp ba bari ca kër ga ginnaaw bu ñu jaalee ba noppi ñu daal di waxtaan ci seen biir daal di ne Damel Amari Ngoone de bu ñu ko seetaanee ñun sëriñ daara yëpp danañu rey wala bu ñu rey itam dina dem ba not ñu ba di ñu tere li nga xam ne mooy sunu diina kon nag nañ takkatoo ngir dal ci kawam ngir mu may ñu jàmm. ci noonu sëriñ daara yëpp daal di déggoo ci loolu daal di takkatoo ngir xeex ak ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone. jamono yi nga xamee ni sëriñ daara yi ñoo ngi waajal ngir xare ak ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone ci noonu bind nañ leetar yónnee ko ki nga xam ne mooy Maam Maharam ngir mu waajal moom ak njabootam ngir ñu bokk ci armée bi waaye Maam Maharam dafa gàntal ndax daf ni leen yéen jihaatu leen bu fekkoon da ngeen di jihaat dinaa ñëw ànd ak yéen waaye li ngeen di def dafa mel ni dafa am lu leen naqare rek ngeen bëgg koo saafara waaye nekkul ne da ngeen di jihaat ngir jëmmi yàlla suñu borom amaana bu ngeen jihaat dinaa ñëw ànd ak yéen mais seeni naqar rek ngeen bëgg a saafara ci noonu mu daal di gàntal waaye teewul sëriñ daara yi ñoom waaj nañ ba jekk ngir xeex ak ki nga xam ne mooy Damel ci rey gi nga xam ne rey na ko Malamine Sarr. ci noonu Damel moom itam daal di waajal armam daal di woo ñi nga xam ne ñooy sàq ak sogeer ak mbul ak waa Lambaay mu nekk armée bu takku nekk mbooloo mu takku ngir ñu janoo ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi. ci noonu nag ñu daal di dajee daal di xeex bu tàng jër xeex boobu nag daal dinay métti lool waaye jamono yooyu ñi nga xam ne ñooy caddo yi dañoo amoon doole lool te bari lool sëriñ daara itam bari nañ waaye dañoo néew doole ndax ku ne xam na ne sëriñ daara mbiram du woon mbiru xeex maanaam mbirum diina ak mbirum jàngale képp mooy seen mbir waaye ñi nga xam ne ñooy caddo yi ñoom naka jekk moom xeex dafa mus a nekk seen mbir loolu nag taxoon na caddo yi gañe nañ sëriñ daara yi ci xeex boobu daal di dal seen kaw Damel rey lu bari ci sëriñ daara yi li ci des mu jàpp leen jaam li ci des daal di daw. bi xew-xew yooyu yëpp jàllee nag ginnaaw bu matee at bi ñu reyee Malamine Sarr Maam Maharam daal dinay ñëw ngir jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr Maam Maharam bi muy ñëw nag moo ngi ànd ak mbooloo mu takku mbooloo mi nag ñii ay njabootam lañ ñii ay taalibeem lañ ñii ay dongam lañ ñii tamit lenn ci ay doomam lañ bi ñu ñëwee
mam maaram ñëw ba tollu ci bërëb bu ñuy wax guy fukki sër bi mu ñëwee pënd bi daal dinay bari ba àgg fa nga xam ne mooy caareen waa caareen yëpp daal di yëg ne mam maaram mooy ñëw mam maaram bi mu agsee caareen daal di jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr ci anam yi mu gën a rafetee ndax mbokkam la woon te xaritam la woon te mbokk sëriñ daaram la woon mam maaram bi mu jaalee ba noppi nag daal dinay yónnee ndaw ci ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone ngir nuyu ko ginnaaw ba mu nuyoo Damel daal di koy woolu daal di ne na ñëw ndax soxla naa ko mam maaram nag bi mu jógee woote boobu nga xam ne Damel woote na ko moom tamit mu daal di préparé wu ngir dem wuy ji Damel waaye sëriñ daara yi nekkoon foofu yëpp daal di tàkkatoo ñoom itam daal di téye ki nga xam ne mooy mam maaram ne ko doo dem ndax dañuy ragal soo demee Damel daal di lay rey comme ni mu reyee woon Malamine Sarr waaye mam maaram moom daal dina leen gàntal rek daal di dogu ngir dem fa nga xam ne mooy làmbaay ngir fekk ji Damel ci noonu sëriñ daara yi daal di koy ñaan ngir mu bañ a dem mu xamal leen ne leen muus ak gaynde yemuñu kon bàyyi leen ma dem ndax dogu naa te damay dem ci noonu nag mam maaram daal di dem ngir wuyu ji ki nga xam ne mooy Damel mam maaram nag bi mu dajee ak Damel ñoo ngi dajee ñoom ñaar ci xurwa bañ fa dajee Damel daal di nuyu mam maaram daal di jàmm sante ak moom laaj ko ana lan moo nekkoon sa tànk ana lan moo la yëkkati woon mam maaram daal di koy wax ne ko man de ñaari mbir moo ma yëkkati woon ñaari mbir bu njëkk bi mooy damaa ñëwoon ngir jaale ji ki nga xam ne mooy sama mbokkum sëriñ daara di Malamine Sarr nga xam ne ñoo wëlërante man ak moom beneen mbir mi nag moom mooy sëriñ daara yi nga xam ne jàpp nga leen ci xare bi comme jaam nga bàyyi leen ndax xare rek moo doxoon sa diggante ak ñoom maanaam li nga xam ne mooy jihaad doxul seen diggante xare rek moo dox seen diggante kon amuloo droit ngir jàpp leen bu doon jihaad nag mën nga leen a jàpp waaye xare la moo tax sëriñ daara yépp mën nga leen a bàyyi loolu daal lay sàkku ci yow bi mu waxee loolu Damel tamit daal di kontaan daal di rafetlu kàddu yi ne ko yow boo gisee ma wóoru la mooy dama lay fàttali kóllëre gi dox sama diggante ak yow ak mbokk gi ndax Amari Ja mi jur Jeele Ja sa maam moom lañ ma tuddee kon yow jëflante bu rafet rek laa sàkku di ko jëflante ak yow ci noonu Damel daal di accepté loolu nga xam ne mam maaram sàkku na ko ci moom daal di bàyyi jaam yi nga xam ne jàppoon na leen ba noppi daal di koy yebal ci jaraafam yi nga xam ne ay jaamam ña nga fa woon ci ay sëriñ daara mu dem ci jaraaf yooyu ngir ñoom itamit ñu libéré jaam yi nga xam ne jàpp nañ leen ci ay sëriñ daara ak ay borom xam-xam ci noonu nag mam maaram daal di war fasam di wër diggante Kajoor ak Bawal ngir bépp jaraaf boo xam ne jàppoon na ci sëriñ daara yi mu bàyyi ko su fekkee mënu koo bàyyi itam moom mu jënd ko maanaam fay alal daal di koy goreel ngir ñu bàyyi ko ginnaaw bi mam maaram doxee loolu ba noppi nag daal di delluwaat fa nga xam ne mooy ca Damel Amari Ngoone daal di sàkku ci moom ngir mu mën a delluwaat Jolof ci noonu Damel daal di kontaan ci moom loolu ne ko nag sa xam-xam bi ak sa xalaat bu rafet bi bëggoon naa nga des ci dëkk bii di Bawal nga tuxu jugee fa nga xam ne mooy Kajoor mooy Jolof ñëw fi nga xam ne mooy Bawal ngir nga dëkk ak man ndax bëggoon naa soo ñëwee ànd ak sa njaboot ma def la sëriñ nga nekk sëriñ fii ci Bawal bi mu waxee loolu mam maaram daal di gàntal ne ko man fi ma toll nii mënatumaa dëkk fenn fu dul Jolof kon loolu moom du mën a nekk waaye nag sama njaboot a ngi ni tànn ci ku la neex ma bàyyi la ko fi ndax ñoom ñooy man maay ñoom ci noonu Damel daal di tànn doomu mam maaram ji nga xam ne mooy Ibrahima Awa Ñang waaye bi mu tànnee Ibrahima Awa Ñang mam maaram dafa gàntal ne ko sëñ Ibrahima Awa Ñang mii nag mooy samay loxo te itamit dafa takkoo ak man ci di ma dimbale ci liggéey yi may liggéey kon duma ko mën a bàyyi kon ni may def mooy dama lay jox sama taaw bi nga xam ne mooy Amadou Farimata moom mu nekk ak yow ci noonu mam maaram daal di fay bàyyi Amadou Farimata ab taawam ci noonu nag mam maaram daal di delloo ginnaaw bi mam maaram delloo Damel tamit daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata daal di koy teral loolu am contentement ci bàyyi gi nga xam ne mam maaram bàyyi na ko foofu di Bawal ci noonu Damel daal di woolu ki nga xam ne moom la ñuy wax Basin Laa moom mooy jaraaf bi nga xam ne moo jiite woon dëkk bi ñuy wax laa nag mooy nekkoon saate ci penku Mbàkke bi saate la nekkoon ci penku Mbàkke bi Basin Laa bi mu ñëwee mu boole ko ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ngir mu daggal ko pàkk ngir mu daggal ko ab suuf mu dëkk fi nga xam ne mooy Bawal moom ak ñi mu àndal ci noonu Basin Laa daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ngir ñu dem mu wutal ko fi nga xam ne mooy ay pàkk ca Bawal mu mën faa dëkk moom ak njabootam ci noonu ñoom ñaar ñu ànd daal di fanaan ci dëkkam boobu di laa bi ñu xëyee Basin Laa daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ñu war seeni fas dem ci dëkk bu ñuy wax Yaraxlaan ci Bawal bi ñu ñëwee dëkk boobu di Yaraxlaan daal di fay fekk ku ñuy wax Sëriñ Yaraxlaan mi jiite woon dëkk boobu Sëriñ Yaraxlaan ak Basin Laa ñu daal di waxtaan Basin Laa xamal ko ne ko Damel dafa bëgg
ki nga xam ne mooy Amadou Farimata mi jugee Jolof di doomu Mam Maaram ñu daggal ko fi pàkk bu yaatu ngir mu sanc fi ci noonu ñoom ñaar ñu daal di déggoo ci loolu daal di daggal sëñ Amadou Farimata ab pàkk bu yaatu ci suufus Bawal ci wetu dëkk boobu nga xam ne mooy Yaraxlaan dëkk boobu nag biñ ko sancee ci bis boobu ñu tuddee ko Mbàkke Yaraxlaan sëñ Amadou Farimata daal di dëkk foofu bi mu fa dëkkee nag ànd nag mbooloo mu takk loolu mbooloo mi nag yaatu nañ lool te it bari nañ wax nañ ni bis boobu rek sanc nañ ci lu tolloog juróom-ñaar fukki kër maanaam ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Yaraxlaan di dëkku sëñ Amadou Farimata bis boobu rek njaboot gi mu àndaloon moom sanc nañ ci lu tolloog juróom-ñaar fukki kër ndax bari gu ñu bari mbooloo mu takku daal di nekk ca dëkk boobu loolu nag moo ngi nekkoon ci atub junne ak juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci milaadi maanaam 1794 Amadou Farimata nag nekk na ca dëkk boobu di Mbàkke Yaraxlaan di fa dund di bay ak di jàngale alxuraan comme ni ko ay baayam ak ay maamam daan defee nekk na fa ab diir bi fa nekkee ab diir ba am fa lu tolloog fanweeri at moom Amadou Farimata daal di génn àdduna ginnaaw ba mu génnee àdduna nag nit ñi daal di dem ci woy juram mi nga xam ne mooy Mam Maaram ca Jolof daal di koy xamal ne ko Amadou Farimata génn àdduna jamono yooyu nag Mam Maaram moo ngi mage lool ginnaaw bi ndeysaan Mam Maaram daal di fay yebalaat beneen doomam bi ñuy wax Ibrahima Awa Ñang ngir mu ñëw foofu ca dëkk ba ngir wuutu ki nga xam ne mooy Amadou Farimata Ibrahima Awa Ñang tamit daal di ñëw ca dëkk ba nekk fa moom itam comme na fa Amadou Farimata nekkee woon di jàngale alxuraan ak di bay ba am fa lu tolloog fanweeri at ak ñett moom itamit mu daal di génn àdduna Ibrahima Awa Ñang nag moom bi muy génn àdduna fekkoon na lu ko jiitu woon way juram Mam Maaram génn na àdduna bu yàgg ba ñu denc ko ci dëkkam boobu di Mbàkke Saa Ñanka ca Jolof naka noonu itam Ceerno Farimata mi nga xam ne moo bokk ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ma fa nekkoon ñoo bokk yaay moom Ceerno Farimata moom itam génn àdduna ba ñu denc ko Saa Ñanka ca dëkku baayam boobu ki nga xam ne itam mooy Ahmadou Soxna Bousso ak Sayar Soxna Bousso ñoom itam génn àdduna ba ñu denc leen baari ba nga xam ne doomu Mam Maaram yëpp jeex nañ ba kenn rek moo ci des muy Mam Balla di caat mi Mam Balla nag moom jamono yooyu fekkoon na moo ngi jàngee alxuraan ci daara ju ñuy wax sëriñ Matar Kumba Njaay fekkoon na jamono yooyu moo ngi nekkoon ca daara jooju doon fa jàng ba ma fay jàng itam ma nga fa fekkante ku ñuy wax sëriñ Mbusoobe di ay mbokk ñoom ñaar ñu wëllarante loolu sëriñ Mbusoobe nag moom mooy papay Mam Jaara maanaam moom mooy woy juru Soxna Jaara ci noonu nag ñu daal di woolu Mam Balla ngir mu ñëw fi nga xam ne mooy Bawal comme ay frère am yëpp nelaw nañ ngir moom mu ñëw tuuxu foofu daal di wutu ay frère am ci njaboot gi Mam Balla nag bi mu ñëwee daal di jubali fi ñuy wax Sadio dem ci mbokkam mi nga xam ne doomu ndeyam la ñu koy wax Mam Baara Sadio daal di dem foofu daal di fay nekk Mam Baara Sadio nag way juram ak way juru Mam Balla ñoo bokk ndey ak baay ay doomu ndey lañ bi nga xamee ne Mam Balla ñëw na foofu ca Sadio nekk fa am fa lu tolloog at way juram daal di génn àdduna maanaam yaayam daal di génn àdduna foofa ca Sadio ñu denc ko foofa ginnaaw bi nag lu ko dammel woolu ngir mu ñëw ci Mbàkke daal di fay sanc ci noonu Mam Balla daal di ñëw Mbàkke daal di wàcc ci garabu xewar gu mag gu nekkoon foofu daal di fay sanc ñu koy woowee Mbàkke xewar Mam Balla nag nekk na Mbàkke xewar googu lu tolloog ñaar fukki at ak juróom-ñett yooyu ci jàngale ak yar ak bay comme ni ko ay baayam ak ay maamam daan defee noonu la ko daan defee di fa dund diina dund bu sell di yar ak njabootam ci diina Mam Balla nag amoon na ñetti doom taawam moo ngi tuddoon sëriñ Abdou Khadir ki ci toppoon moo ngi tuddoon Mamor Anta Sali ki ci toppoon tamit moo ngi tuddoon sëriñ Mbàkke Kajoor ñoom ñett ñooñu la amoon ci doom Mam Balla nag bi mu nekkee ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke xewar dafa dundub diina ak dundub lislaam ba am fa ab diir lu tolloog ñaar fukki at ak juróom-ñett benn bis doomam jooju nga xam ne mooy taaw bi sëriñ Abdou Khadir di tukki maanaam di voyage yi bi muy voyage yi ba daal di romb dëkk boobu nga xam ne mooy laa ceddo yu nekkoon laal daal di koy dogaale agressé ko daal di koy rey ndax jàppoon ci moom alal jum yoroon te fekk yoru ko ñu agressé ko daal di koy rey googu ñu ko reyoon nag daal di merloo Mam Balla mer gu tar mu am ci tiitu xol ci noonu la gàddaayee dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke xewar daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Ngay daal di fay sanc ci noonu Mam Balla daal di nekk foofu nga xam ne mooy Ngay ab diir di fa dund di jàngale ak di yar comme ni mu ko baaxoo defee am fa lu tolloog ñaari at ci noonu ay pël daal di ko fay fekk daal di koy rey ginnaaw bu ñu ko reyee nag moom Mam Balla ñaari doomam rek ñoo fi des muy Mamor Anta Sali ak sëriñ Mbàkke Kajoor Mamor Anta Sali nag moom nekkoon na boroom xam-xam bu mag taxoon na itam ñu bari nawoon ko ci xam-xam bu bari ci jamonoom moom Mamor Anta Sali wax nañ ne xam-xam bu bari bi mu yoroon ay maamam sax yoruñu ko woon
xam-xamam nag mu ngi ko jëlee woon ci dem jàngi maanaam dem wuti ji xam-xam ci dëkk yi fu nekk mu dem fa ci daara yu mag yi ngir sàkku li nga xam ne mooy xam-xam. demoon na Njàmbur ci dëkk bu ñuy wax Kokki ngir sàkku foofa xam-xam ci borom xam-xam bu mag bu fa nekkoon bu ñuy wax Masamba Anta Ceebu. Maam Mor Anta Sali nag bi mu demee foofu sàkku na fa xam-xam mu jàng fa la nga xam ne muy naxwu muy xam-xamu grammaire ci wàllu arab. ginnaaw bi itam ba mu fa jógee la dem fu ñuy wax Saalum ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Mouhamadou Sall borom xam-xam bu siiw la woon moom itam nekkoon ca dëkk bu ñuy wax Bamba ca Saalum mu sàkk foofa li nga xam ne mooy xam-xam lu ëpp ci xam-xamam foofu la ko jëlee mooy xam-xamu tawxiid ak fiqu ak bépp xam-xam boo xam ne ñeen na wàllu lislaam ci ay àtte ak ci yu mel noonu ci Mouhamadou Sall moomu la ko jëlee woon dëkkoon ca dëkk bu ñuy wax Bamba. Mouhamadou Sall moomu nag borom xam-xam yépp nanguloon nañ ko ak wilaayam ak sell gu mu sell ak ragal gu mu ragal yàlla taxoon na Maam Mor Anta Sali lu bari ci xam-xam foofu la ko sàkk woon ci Mouhamadou Sall moomu. wax nañ ne sax Mouhamadou Sall moom la tuddee woon ku tedd ki Xaadim Rasul ndax dëkkam boobu di Bamba moom la ñuy dàkkantelee Serigne Touba muy Mouhamadou Bamba. ginnaaw bi nag la jógee foofu ca Saalum ngir ñëw sanc dëkkam bi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. Maam Mor Anta Sali nag bi mu ñëwee Mbàkke Bawal nekk na fa nekkinu rafet yàlla def na barke bi nga xamee ne ay maamu amoon na ko tàmbalee ko ci alaaji Cheikh Mbàkke mam maaram ba ci mam Balla lépp daal di dajaloo ñëw ci moom mu am barke bu yaatu xam-xam bu bari bu mu yoroon ak sell gu mu selloon taxoon na mbooloo mu takku du jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw ci moom ngir di sàkku si xam-xam taxoon na itam buuri àdduna yi respecté woon ko loolu ndax dëgg gu mu dëggu ak maandu gu mu maandu ay waxam taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy ceddo yi respecté ko bàyyi ko xel jox ko cër. Maam Mor Anta Sali nekk nu sell yàlla defal ko xéwal ak tawféex ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. ba ci sëriñam yu ko daan jàngal sax seeni doom daan nañ ñëw ci moom te sàkku xam-xam ndax xam-xam bu sell te bari ku ci mel ni Masamba Marema doomu Masamba Anta Ceebu ca Kokki taxoon na itam mbooloo mu takku di ñëw ci moom di sàkku xam-xam yàlla defal ko barke ak fatu ci li nga xam ne mooy xam-xam ak sell gu mu selloon ci jëfe gi mu koy jëfee. ca Mbàkke Bawal googu fa la Cheikhul Khadim gane àdduna Cheikhul Khadim mooy gane àdduna ci atum junne ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ci gàddaay gi maanaam 1270. way juróomu jigéen maanaam yaayam moo ngi tuddoon Soxna Jaara Buso Soxna Jaara Buso moomu nag way juróom moo ngi tuddoon Maam Astawaalo moo ngi dëkkoon Naawel. maam Soxna Jaara moomu bi muy am fukki at ak juróom ci la mokkal alxuraan ci loxoy way juróom boobu Maam Astawaalo ginnaaw bi itam ci la bind kaamil at moomu mu bindee kaamil ba àggal ci la ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali maam Soxna Jaara nag melal nañ ko ay melal yu rafet ndax moom dafa nekkoon koo xam ne ay jëfam ak ay jikkoom dafa rafetoon loolu ku sàmm woon la digganteem ak boromam waaye ku sàmm woon la digganteem ak sëriñam boobu di Maam Mor Anta Sali. maam Soxna Jaara nekkoon na koo xam ne ku ragaloon yàlla la ku bàyyi woon yàlla xel ku bari woon ay julli ak ay sarax ak ay woor ak njabootam daf leen doon yar ci di leen nettali lu bari histoire mag ñi baax ñi fi jàlloon mooy yonantu yi ak nitu yàlla yi nettali googu mu daan nettali ay doomam histoire yooyu mu leen daan nettali te fekkoon boobu ñoom ñoo ngi nekk ay tut tànk taxoon na itam ku tedd ki Xaadim Rasul daan ci bàyyi xel bu baax ku tedd ki Xaadim Rasul nag dafa teel a am xel mu set ak xel mu sell ba tax na Soxna Jaara bu leen daan nettali day jàpp histoire yooyu jàpp gu wér day def ay jeexital ci biir xelam. Maam Soxna Jaara daan na wax lu bari naan nit ñu baax ñi de bu guddi jotee bu ñëpp di nelaw ñoom dañuy jug seeni lal ñëw di taxaw ngir jaamu sunu borom. wax jooju nag bi ko tedd ki Xaadim Rasul déggee fekkoon ne boobu sax ak taxawam sax dëgërugul teewul da daan bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd mu ñëw taxaw ci digg ëtt bi ngir di jëm a toppandoor ñi nga xam ne ñuy nitu yàlla yooyu Maam Jaara di wax. mu nekkoon koo xam ne itam ku mënoon muñ la waaye koo xam ne àddunam gépp daf koo jaayoon jëndee ko ëllëg yawmal xiyaam mu nekkoon koo xam ne saa bu nekk dafay xalaat boromam di ko sóoraale ci ay jëfam ak ay waxam moom Soxna Jaaratullaahi. ak dundam nag lu gàtt la ndax fanweeri at la dund gi jeex waaye dafa mel ni koo xam ne dafa dund junne at ndax ay jëf yu sell ak ay jëf yu rëy. Cheikhul Khadim nag bi muy nekk ci loxoy waajuram Soxna Jaara dan na déglu lu bari lu Soxna Jaara di nettali ci histoire mag ñu baax ñi comme ni ma ko waxee léegi daan na itam di jéem a toppandoor képp koo xam ne dégg nañ ne ku baax la woon ab yonantu la woon wala nitu yàlla la woon muy toppandoor ay jëfam ci jamono boo xam ne moo ngi ci loxoy waajuram moom Cheikhul Khadim musula tumuranke naka jëkk ci loxoy ñaari waajuram la nekkoon muy diggante Maam Mor Anta Sali ak diggante Soxna Jaara nekkoon na itam koo xam ne ku yéeme woon la ci ak tu tànkam ndax lépp loo xam ne xale yi toll ci tarantal dañ ko daan def moom yàlla def na mus ko woon def daawul nekk koo xam ne daf daan jooy yu bari
daawul nekk koo xam ne itam daf daan yëngatu yu bari dafa nekkoon koo xam ne dafa daloon ba tax na ñoom yéemoon na leen loolu ndax melokaanam ak melokaanu doomu aadama yi wute woon na lool. moom Cheikhul Khadim benn soxna soo xam ne daf ko daan yor lu bari wax nañ ne moom moo nettali ne Cheikhul Khadim kenn mësu koo fop wala nga boot ko di jaar ci bërëb boo xam ne dañ fay mooy yàlla ndax boo ko yoree jaar fa dana wéqu di baj-baji ba mujj gi da ngay wàññeeku ndax da ngay xam ne kii ma fab nii de wala kii ma yor nii de bëggut ma jaar fii nga xam ne fi laay jaar bépp bërëb boo xam ne dañ fay naanee sàngara wala ñu fay jëwee wala ñu fay defee loo xam ne neexut yàlla daawul nangu koo ko fab jaar fa ba tax na sax ñoom yaakaaroon nañ ni moom nekkul mbindeef maanaam nekkul woon doomu aadama ndax melukaanam dafa wute woon loolu ak melukaan doomu aadama yi. nee nañ xiif du ko tax a jooy maritam du ko tax a jooy dafa nekkoon koo xam ne dafa ne woon tekk sonalul kenn ci dara ci ndawam ñoom dañoo yéemu woon ci moom loolu te it demoon nañ ba dañoo mujjoon tiit ci moom. wax nañ ne bi mu feree am soow daawul nangoo toog ci lalu waajuram soxna jaara jamono bu nekk dafay wàcc lal bi ñëw toog ci sijaada bi mel ni koo xam ne dafa xam li muy def toog ci sijaada julleekaay bi nga xam ne jamono bu nekk buñ ko yëgale ci lal bi dafay wàcc ñëw toog ci sijaada bi nga xam ne fa la ñuy jaamu yàlla taqu sijaada bi ba loolu yéemoon na waajuram soxna jaara. waaye nag bi mu dalee jàng dañoo gis ni mu farloo woon ci njàng mi jamono bu nekk du tàggalikook àlliwam fu mu toll moo ngi jàng bu xale yi dee noppalu wala ñu yëngatu wala ñuy coow moom day beru ci benn ruq di njàng mi yitteel ko loolu ci lañ xamee ne nag kii wér na maanaam nekkul koo xam ne dafa tàggalikook sagoom ànd naag sagoom amaana yàlla moo ko bindee nii mu am melokaan boo xam ne melokaan bu yéeme la. loolu nag taxoon na lépp loo xam ne ay waajuram ak ñi nga xam ne ñoo ko yoroon tiitoon nañ ci moom bu jënañ ko soppi def ko rafet njortu ak xalaat bu rafet. moom itam nekkoon na koo xam ne ku yéemu woon la moom Cheikhul Khadim boo xam bariwul woon ay jëfam itam lépp lu mu jëf da ngay gis ne ci xalaat bu rafet la ko teg ak it jëflante bu rafet. lii gaar xale itam mosu ko woon gaar ndax daawul woon xuloo daawul coow fépp fu ñuy waxee wax ju bëri dafay beru wéet nekk foo xam ne moom rek moo fay nekk lépp loo xam ne lu baax la lu neex yàlla la mu koy def waaye lépp loo xam ne lu bon la fu mu déggee ñu defee ko fa sax du fa nangoo jaarati yor na melokaan boo xam ne melokaan bu yéemoon la waaye bu yéemoon ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko yaroon. ginnaaw bu mu feree nag ci la ko waajuram Maam Mor Anta Sali yóbbu ko ci daaree maamam ju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe ngir mu jàng fa alxuraan waajuram moo ko dalal jàng waaye maamam moo ko jàngal ku ñu wax Tafsir Mbàkke Ndumbe di nijaayu soxna jaara ginnaaw bi la dem foofa di fa jàng la nga xam ne mooy alxuraan. jamono boobu nag fekkoon na waajuram moom mi nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali daal di gàddaay jógee Mbàkke Bawal dem dëkk bu ñuy wax Nja daal di fay nekk. jamono bi mu nekkee Nja nag boobu ku tedd ci Cheikhul Khadim moo ngi ci maamam di jàng alxuraan maamam jooju nag moo ngi tuddoon Tafsir Mbàkke Ndumbe. sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul moo ko nettali ne ko maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe ku nit ñi amoon ci moom yaakaar la ndax itamit jëf ju rafet la doon jëf ak ragal yàlla gu mat sëkk ci dundam. bi mu génnee àdduna itam fekkoon na ne muy bind ab kaamil bi nag bi mu koy bind daf ko tàmbali ci xaaj kaw ak xaaj suuf maanaam su bindee benn paas bi ba muy wow la fait que muy wow mu jëlaat beneen paas bi di ko bind nga xam ne noppalu woon benn yoon daf doon bind kaamil bi kaamil bi laataa muy àgg nag ci la faatoo dal di génn àdduna. bi muy génn àdduna nag xool nañ kaamil bi gis ne benn xaaj bi moo ngi yemoon fi suñu borom di wax naan wa amal lazina bi yaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidoon beneen xaaj bi itam moo ngi yem fi suñu borom di waxee asaabul jannati yawma izin xayrul mustaqarra wa ahsanu maqila sadaqallahu azim. yàlla na ko sunu borom dëggal ak gàng ci moom te jéggal ko dolli ko yërmande ci barke dongam boobu mu doon jàngal muy ku tedd ki Xaadim Rasul bàyyi Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacké borom Daaru Xuddoos. bu taraxiya daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw